waaju rek Mame Mor Diarra Serigne Thierno Birahim Ndamal la ca Daaru la ilaha Muhammadu Rasulillah malikullo góor gi demoon Gabon jaari maa yóbbe ak ndimbal wari bari ba sa daara maa bi doon ak Cheikh Mbacké foofu mun na ma may rek wala Serigne Thierno Birahim Ndamal la ca Daaru góor gi demoon Gabon jaari maa yóbbe ak ndimbal wari bàyyi ba sa daara maa mi doon ak Cheikh Mbacké góor gi sëmmal Fuuta gàggam ci gànnaar bàyyi Serigne Fallou Mbacké Fallou bu sa càmmingal ma rema kunta jaxrew bi baara mi ci kàbb gi tu yéegale jumaa ji miire armeer yi ba wax ñeent digg droit yi ba Touba aji Makka yóbbu juróom-ñetti téeméeri nit bi ci la dara ku nu jàpp mu ni bàyyil mu dem ko mooy Cheikh Mohamed Al Fadal mooy jël juróomeeri sóoróor ba tudde ko lamp Baabul Muridiina Amadou Fall Seer Ndiaye bi rabbe Gandiaye Ibrahima Fall Maam Forba Yacine Daw bi ci mbul si jéy nañu ko bàkkee Fatim Pen ak la sukaabe Ngore Jéy damel de ci fu jóogu damel de calaw damel amari ngoni sabel damel Samba Yaay Fall damel de ci fu jóogu jërëjëf di yaay maa ngi lay kontaane waaye fi may daaneel rek mooy ana ñu bëgg Serigne Babacar Sy Malick Sy di fàggee dem ba di ci lawaa ana ñu bëgg Bakary dara naan aram looy maam Kumba Thiam dañ pen daak fàtte pen daak bu Kumba pen xaar yàlla mi def ko joor dama je Sidi Mbay di waay Yaxar Mbaw ko du bii nga lingaar la yow akati sama yàlla yi xeer Serigne Babacar nga lu maam Kumba Thiam la nu ko bàkkee parce que gi moo di laaj man Tijaan la sellal nga diine ji nana jërëjëf Bakary dara man la nu ko bàkkee arab bàkkee Sidi Bagge yi dem ci jawaar borom bëre carré bi borom sàkkara yàlla bi borom manteau bu vert bi l'homme au manteau vert l'homme au sourire son vert l'éducateur exceptionnel soxu ki ñu woon ba mu suñu woon sama baay ku ma woon ci photo ma wuy si la Bachir de Mebouna ay bàyyi Amadou Sy ak Basile Sy cat ko maam Ousmane ñu dénk ko maam Fawad wele mu am ci Alaaji Malick borom Tiwaawan ay Alaaji Abdoul Aziz Sy da baax ci jiitu aram bonko soxna Ndiaye ay buy di seen sambay naar ak kër petit sambay naar Gloire sambay naar fara di seen sambay naar fi may daane rek mooy ku xalam di ci jaay barke ba yaay borom bu ma doon géwal damay tëj réew mi Ndiaye yow boo doon géwal fi ko téye nii rek Ndiaye yàlla xam na ni Alboury sama maama nga daanu dooso bi rek ma nga daanu dënale jigéen mbay la léegi ci kuli jiglaan sere jaajaan Alboury abo tar da Ndiaye bàyyi ma may naa la tere bu ngeen doxalee mu neex kontaan nañu bu baax a baax yàlla sa jàmm yàgg lool liir bi yàlla dund tam day bàyyi merci beaucoup madame Ndiaye jërëjëf di kontaan nañu
Thank you.
masa ko mai arewa a rawan jajar léegi nag wuyu ma lumb la lumb waaw da ngeen di yëkkati béjjoo yi la Hey,